الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد نيجي سنت بروم تبارك وتعالى دي جوليك سلمل ci sunu sang bu tedd ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu loolu wéyee ñi ngi leen di nuyu nuyub lislaam di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ginnaaw loolu lii ay kàddu la yoo xamante ne ñi ngi ko jëmale ci képp koo xamante ne borom bi tabaraka wa taala defal na la xéewal jubal sab xol ba nga nangoo mooy ci sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko dund ci biir ak ci bitti kàddu la yoo xamante ne du gudd ngir ne xëy na jot gi mayuñu ko ci jamono bii danañ ko yaatal ci yeneen jamono insha allah li ñuy njëkk a dénk koo xamante ne yàlla wubbi na sab xol def ci xiir la ngay dund sunna sori lépp loo xamante ne moo wuute ak moom nga xam ne foofu nga teg sa tànk mooy fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon ngir jullit ñi teg fa seeni tànk gannaawam te it foofee mooy fi nga xamante ne moom la saaba ya tegoon seen tànk ñoom ña yaroo ca keppaaram alayhi salaatu wassalaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dani sama xeet wi danañu tàqalikoo ay pàcc comme ña jiitu woon nañ ko defe woon mu tudd ko mu daat ne waaye pàcc yooyu yépp benn jaaru ci yoon waaye benn rek moo ci jaar yoon mooy mbooloo ma ci beneen riwaaya mu firi ko mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo ne ci li ma ne woon man ak samay saaba kon doy na sëkk xel mu dal nit ki jaar ci aw yoon woo xam ne bu defee ñu ne ko lu tax nga def mu ne ndax sayyiduna Muhammad moo def nii ay saabaam ñoo def nii bu bàyyee ñu ne li tax nga bàyyi mu ne leen ndax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam gisuma fenn fu ñu defe lii koo xamante ne yàlla defal na la tawfiq ba nga yegg fii mooy fer nga ijji ci diine fer nga ijji ci xam-xam kenn mënatulaa nax te it xàmmee nga li nga xam ne mooy lu baax ak lu bon xàmmee nga li nga xamante ne mooy bidaa ak sunna kon ndénkaan lu njëkk laa ngoog mooy nit ki ñu ngi koy dénk mu dalal xelam bu fekkente ne ngooy na ci sunna mu xam ne ma nga ca yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu fiy jógee lu mu waxoon dani maa ngi leen di bàyyee ñaar yoo xam ne feeg yéen a ngi ci jàpp du ngeen réer mooy téere bi yàlla bi ak sama sunna comme que yow li ngay def ak li ngay bàyyi lépp téere yàlla ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo lay commandé moo naan la defal nga def bu moo naan la bàyyil nga bàyyi lépp lu ñuy jaamoo yàlla ci téere boobu nga koy jële lépp loo xamante ne jaamu yàlla la gu nit di def wala mu koy wax te newul ci téere boobu newul ci sunna si yonent boobu nga wan ko gannaaw xam ne loolu ci ñu sos ci diine la bokk lii mooy li nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dénkoonu xeetam kon loolu mooy lu njëkk li ñaareel bi mooy li nga xamante ne moom la ñuy dénk képp koo xam ne yàlla def na sab xol sunna ne ci nga di ko dund ci biir ak ci bitti nga xam ne ñi nga xamante ne yàlla dogal na duggaguñ ci sunna moo xam dañ laa jege ci wàllu deret moo xam dañ laa sori moo xam xarit la moo xam keneen la nga xool leen bëtu yërmande ndaxte kët comme la yàlla doon wax ci alquran kadhalika kuntum min qablu fa manna allahu alaykum fatabayyanu yow ak ñooñu barki démboo njaay yéen a yamoon yoon wañu newoon moom nga newoon lañ doon dund ci bidaa moom nga doon dund ci ay bidaa lañ doon dund ci yenn ci ay xeetu bokkaale moom nga doon dund yàlla subhanahu wa taala baaxe la gindi la kon na nga xam ci sab xol reconnaître xéewalug yàlla gim la defal waaye na nga leen dencal yërmande waaye nag na nga def ay pexe ngir xéewal gi nga xamante ne moom la yàlla def ci yow mën a yegg ci ñoom te yow li la war mooy leeral ak laaye biir cëna mu gën a rafete waaye yàlla mooy gindi ku ko soob kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ñaari tomb yooyu boo ko boolee mooy xam-xam bi nga xam fer ijji ba mën a xam ne yoon wi sayyiduna Muhammad bàyyi woon ca nga ne te mooy dëgg mooy nga yërëmit ñi nga xamante ne newuñu ci yoon woowu waaye wàcc nañ ko ci ay masala yu baree bari ak ci ay buntu yu baree bari nga dencal leen yërmande bu ko defee loolu
mooy tax nga boole ñaari melokaan yi nga xam ne waa ahlu sunna ñoo ko jagoo mooy ñoo gën a xam ñépp dëgg ndax seen xam-xam yépp mi ngi tegu ci alquran ak sunna waaye dañoo yërëm nit ñi moo di ne duñ jàpp ne ñoom mucc nañ keneen ku dul ñoom alkuna ñu yéene ko alkande googu déedéet waaye dañuy mébét pour ñëpp ñëw jaar ci yoon wi ngir ñëpp mën a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala comme ni ko yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digee ñetteel bi mooy képp koo xamante ne yaa ngi dund sunna na nga xam ne sunna mooy defar pas-pasu nit ki ba nit ki di wéetal yàlla te du ko bokkaale nit ki sunna mooy defar jaamu yàlla nit ki ba nit ki mooy ci sunna bay wan gannaaw lépp luy bidaa sunna mooy defar jikko nit ki ba bu jëflantee ñépp ne eskay loolu lu mat a bàyyi xel la kon comme ni sunna defaree pas-pas yi defar jaamu yàlla yi ba mu set wecc ci bidaa defar jikko yi ba mu set wecc ci lépp loo xamante ne jikko ju ñaaw la wala jëflante bu ñaaw kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon sunna mooy diine sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jim doon dund ci biir ak ci bitti waaye mu digal ko xeet wi kon ci loolu nit ki bu fekkente ne mi ngi dund sunna bu dee mi ngi dund ak waay juram waay jur wa war naa yëg ne sama doom jii kat bim commencé dund sunna nim may baaxee daawuma ko baaxee jamono ba nga xamante ne commencé gu ko dund ay say mbokk yépp nañu yëg ne kii kat wuute nañoo moom ci pas-pas kat wala wuute naa ak ñun ci pas-pas waaye ba mu commencé dund lii muy dund ba léegi kat ni muy jëflanteeg ñun dafa gën a rafet képp ku ñaawal jëme ci moom mu rafetal jëme ci yow képp ku ko wax lu ñaaw mu wax la lu baax ndaxte ndab lu nekk la mu duy loolu lay senn te moom sunna moo ne ci moom kon safaan du génn ci moom kon loolu nekk na loo xamante ne ñépp war nañ koo bàyyi xel beneen bi moo di ne képp koo xamante ne yaa ngi dund sunna melokaan wi nga xamante ne ñépp ñoo ko bokk ci côté boobu mooy dañuy farlu ci sàkku xam-xam ndaxte ñoom dañoo bëgg lépp lu ñuy def ñu teg ko ci xam-xam lu ñuy def fekk ne sax na ci diine lu ñuy bàyyi la tax ñu di ko bàyyi mooy dafa saxul ci diine moo di ne kon dañuy sàkku xër ci sàkku xam-xam xër ci xam li nga xam ne loolu la yàlla farataal ci ñoom ci bés bi ak ci guddi gi bu ko defee ñu jaamu yàlla teg ko ci basira comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon qul hadhihi sabili ad'u ila allahi ala basira ana wa man ittabaani yàlla nee na ko woon yow waxal ne leen lii mooy sama yoon man ki yàlla yónni damay woote ci yàlla waaye maa ngi ko teg ci xam-xam bu wóor man ak képp koo xamante ne topp na ma kon yow mi nga xamante ne yaay topp sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam war ngaa xir ci xam-xam ba lépp looy def ak looy bàyyi mu tege ci xam-xam beneen bi nga xamante ne moo ci mujj ndax bëgguñoo guddal moo di ne képp koo xamante ne yaa ngi dund sunna nga xam ne wan nga gannaaw lépp luy xarfa fuufa dootoo dem ci njabarkat ndax xam nga la ci yonent bi wax dootoo takk yi nga xamante ne ay xarfa fuufa la dootoo ko sangoo dootoo jëm ci lépp loo xamante ne luy taqal sa pas-pas la bu boobaa war ngaa xam ne sunna préparel na la loo xamante ne moo tukkee ca sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam tukkee ca borom bi tabaraka wa taala ci ay muslaay yoo xamante ne mën na laa musal ci biir ak ci bitti te boo ko defee amal garanti bu wér ne amul lenn lu la mën a lor ndax yàlla lu mu wax dëgg la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax dëgg la kon weccal ni nga weccee sunna ci bidaa maanaam ni nga bàyyee sunna ni nga bàyyee bidaa boog mooy ci sunna bàyyi xarfa fuufa ak njabarkat yeeg ya ca aju nga daal di nag jublu borom bi tabaraka wa taala ci muslaay yi mu xamle ci alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci muslaay yi mu xamle ci sunnaam bu ko defee boo ko defee subaak ngoon guddeeg bëccëg yéeg ak wàcc du ga génn nga xam ne bu boobaa am nga sécurité bu wóor bu tukkee ca yàllaa ko bi yonentam nga xamante ne amul dara loo xamante ne mën na koo xët nga xam ne kon bu boobaa lépp loo xamante ne mooy dal ci sa kaw mooy loo xam ne yàlla bind na ko waaye leneen loo xamante ne mooy lore te yàlla subhanahu wa taala jàpp ci njëm borom bi tabaraka wa taala moo la ciy musalal boppam bu fekkente ne dappetoo nga ko def ko comme ni ko yonent digle alayhi salatu wassalaam kon loolu lu mat a bàyyi xel la
muslaay yooyu nag am na téere boo xamante ne moom lañ tudde xisnul muslim nga xamante ne lam ca dajale mooy adkaar ak muslaay yi nga xam ne moo wér ci sunna ak adkaar yi nga xamante ne moo tukkee ci alquranul karim bu ko defee xam naa ni danañ ci tënk sax yenn ci muslaay yooyu nga xamante ne ab julit bu ko dee def suba ngoon gu dégg bëccëg buy tëdd ak bu yewoo bu yéeg ak wala buy wàcc buy dugg wala buy génn borom bi tabaraka wa taala dana ko aar ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo xamle ne yooyu dafay aar nit ki ci lépp loo xamante ne dafay lore yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala defal tawfiq defal leen ko saxal ñu ci baax saxal ñu ci lu baax te mu xiir ñu seexlu lépp loo xamante ne lu bon la wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aywa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla di jullee ko salmal ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bu loolu wéyee dañoo bëgg a tënk rek lenn ci ay muslaay yi nga xamante ne sax na ci alquran ak sunna bu ko defee nit ki di ko musloo ci bis bi moo xam dafa xëy moo xam dafa gont moo xam dafa nelaw moo xam dafa yeew moo xam day dugg moo xam day génn bu fekkente ne nit ki mi ngi tëdd saa su ne bu fekkente ne nit kaa ngi tëdd na tàllal ñaari loxoom bala muy tëdd na tàllal ñaari loxoom jàng ci qul huwallahu ahad ba mu jeex jàng ci qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu jeex jàng ci qul a'udhu bi rabbin naasi ba mu jeex mu daal di tëfli ci loxoom raay ci kanamam ak lu mu man ci aw yaramam noonu mu def ko ba muy ñetti yoon bu ci ne day tàllal ñaari loxoom jàng ñetti saar yooyu tëfli ci ay loxoom raay ci kanamam raay lu mu man ci aw yaramam mu def ko ñetti yoon balaa muy tëdd naka noonu bala muy tëdd mu jàng laaye bi ñu tuddee laaye ayatul kursi mu jàng ko benn yoon daal di koy tëddaale bu jàngee laayatul kursi yi ba noppi mu teg ca ñaari laaya yi mujj ci suuratul baqara mooy amana rasulu ba saar wa jeex yonent bi nee na ñaari laaya yooyu ku ko jàng ci guddi doy nañ la sëkk kon bu jàngee laayatul kursi ginnaaw ga mu teg ca ñaari laaya yi mujj ci suuratul baqara bu ko defee mu daal di tëdde wetuk nday jooram kon loolu ci gàttal pour ñu bañ a dugg ci yeneen adkaar yi nga xamante ne dafay gudd yii moom bu fekkente ne nit ki dappetoo na ko buy tëdd loolu bokk na ci li nga xam ne dana ko sàmm ci lu bon dana ko sàmm ci seytaaneek njuumaak yu ko nuru léegi nit ki bu fekkente ne yeewu na mu wax alhamdulillahi alladi ahyaana ba'dama amaatana wa ilayhi nushur maa ngi sant yàlla mi nga xamante ne moo ñu dekkal ginnaaw bi mu ñu faatee te yàlla ñépp ca moom la ñuy dellu ginnaaw bu ñu dekkalee ëllëg yawmal qiyaama kon nelaw dafa mel ne deegu ndaw la bi nga nelaw ba yeewu nga sant yàlla mi nga xam ne moo la dekkal maanaam moo la yëkkati ci nelaw yi ginnaaw bi mu la faatee ndax nelaw mooy deegu ndaw nga fàttaliku foofu ëllëg bisu penc ne yàlla di dekkale nit ñi moo tax nga ne wa ilayhi nushur nit ñi bu ñu dekkee ca moom la ñuy dellu kon loolu boo yeewoo bu nit ki yeewoo loolu lay wax waaye nit ki bu yeewoo dana julli fajar bu jullee fajar ba noppi azkar yi may bëgg a wax loolu lay wax benn mooy ginnaaw bu tasabee mooy wax yi may wax subhanallah yeegi ci aju ba noppi day jàngal ayatul kursi yu benn yoon mook tëdd ga dañoo nuroo mu jàng qul huwallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas ñetti saar yooyu mu jàng ko baamu ko ñetti yoon bu jullee fajar ba noppi ayatul kursi benn yoon qul huwallahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas mu jàng ko ñetti yoon la mu wuuteeg ba muy tëdd mooy ba muy tëdd dafa doon tàllal ay loxoom mais fii nag jarul muy tàllal ay loxoom
mën naa jàng rek noonu ayatul kursi ak ñetti saar yi. loolu bokk na ci adkaar yu am solo yoo xam ne xëy na ñëpp danañ ko man ndax ñetti saar yooyu ñu baree bari mokkal nañ ko. loolu bu jullee fajar ba noppi jàng ko bokk na ci li nga xam ne ay muslaay la yu koy musal ci bis bi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan defee. kon wax nañ tëdd, wax nañ yeewu ak ginnaaw julli fajar. léegi ñu continuer. waaw léegi ba tey bu jullee fajar ba noppi ba jàng ayatul kursi ak benn yoon ak qul huwa allahu ahad, qul a'udhu rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, bu ci ne mu jàng ko ñetti yoon. bu noppee ci loolu mu wax zikr bii nga xam ne yonent bi da ko daan wax: bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim. loolu yonent bi nee na boo xëyee wax ko ñetti yoon dara du la lor ba ba ngoon. bu ngoonee nga wax ko ñetti yoon dara du la lor ba ngay xëyaat. kon ginnaaw julli fajar gi da nga koy wax. te li may wax nii ci ginnaaw julli suba moom ngay wax ci ginnaaw julli timis benn lañ, nga xamante ne bii suba la bii ngoon la. li ngay wax ci pour ma bañ a baamu, li ngay wax ginnaaw julli suba moom ngay wax it ginnaaw julli timis ñoo yem. yeneen julli yi li nga ciy wax benn la, waaye julli suba ak julli timis ñoom ñoo gën a am particularité ndax bii ci suba gi la bii ci ngoon gi la. kon boo waxee loolu ñetti yoon yonent nee na dara du la lor ba ngoon. bu ngoonee maanaam ginnaaw julli timis nga wax ko ñetti yoon dara du la lor ba ngay xëyaat. kon boobu moo topp ginnaaw julli fajar bi la ba léegi ak ginnaaw julli timis it. ba tey ginnaaw julli fajar ak it ginnaaw julli timis comme niñ ko waxee, boo jullee ba noppi nga wax ni fajar wala timis nga wax ni xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. xasbiyallahu laa ilaha illa huwa, damay baamu, alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. loolu nga wax ko juróom-ñaari yoon boo xëyee ginnaaw julli fajar ak ginnaaw julli timisit juróom-ñaari yoon. ma baamu ko: xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. loolu nga wax ko juróom-ñaari yoon boo xëyee ak juróom-ñaari yoon boo gontee ginnaaw julli fajar ak ginnaaw julli timis, ginnaaw bi nga waxee yi jiitu woon. loolu boo ko defee yàlla subhanahu wa taala moo lay doy sëkk, moo lay aar ci bis boobu nga wax ko. ndax loolu lu muy firi mooy yàlla doy na ma sëkk, ndax yàlla moom amul benn buur budul moom. yàlla sama mbir yépp ci moom laa ko wékk. yàlla moomu mooy borom arash ju màgg ja, yàllaay borom. wéer nga sa bopp ci yàlla, wékk nga say mbir yépp ci borom bi tabaraka wa taala. kooku nga wax ko juróom-ñaari yoon. kon pour ñu bañ a guddal ci julli fajar ak julli timis, kon loolu bokk na ci ginnaaw boo jàngee ayatul kursi julli fajar ak timis benn yoon, jàng qul huwallahu ahad, qul a'udhu rabbil falaq, qul a'udhu rabbin nas. ko defee nga baamu ñetti saar yooyu ñetti yoon ginnaaw julli fajar ginnaaw julli timis. ginnaaw gi nga wax bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim. nga baamu ko ñetti yoon ginnaaw ñaari julli, yàlla lay aar dara du la lor. ginnaaw gi nga wax xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. nga baamu ko juróom-ñaari yoon. boobu boo ko defee borom bi tabaraka wa taala dafa lay aaral boppam. tayib, kon loolu moo aju ci li nit ki bu yeewoo ak bu jullee fajar ba noppi ak naka noonu bu jullee timis ba noppi. waaw, ngir ñu bañ a guddal, bu ko defee léegi wax nañ nit ki buy tëdd, wax nañ nit ki bu yeewoo bu jullee suba ba noppi ak bu jullee timis ba noppi. nga xam ne bu ci nekk ak li ñuy wax azkaar yi nit di def suba ak ngoon ak buy tëdd. kon yooyu jàpp ko bu baax nga dappetoo ko.
mu des nag am adkaar yoo xamante ne booy def activité wala ngay dugg ak a génn lay doon. masalan booy lekk bul lekk dara te waxoo bismillah, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamle na ni nit buy lekk te waxul bismillah seytaane day lekkandoog moom, te seytaane buy lekkandoog yow kon yaa ngi koy yefal, te boo ko yefalee moom da lay daal di engagé ndax sam noonu la. yàlla nee nañu seytaane seenum noonu la, te booy lekk te waxoo bismillah day lekk ci li ngay lekk ànd ak yow. kon bu boobaa yow yaa ngi yefal seytaane ci ñàkk gi nga ñàkk a wax bismillah. bu ko defee seytaane boo ko yefalee ba mu am doole da lay song, te bu la songee moo lay man ndax tuddoo woon yàlla jamono ba ngay lekk, wala sàggan nga ci tudd yàlla yi ci yeneen tudd yàlla yi. kon loolu nees ko bàyyi xel. booy lekk booy tàmbali wax bismillah, boo jeexalee boo lekkee ba sottal nga wax alhamdulillah. kooku lu mu gàtt gàtt ñu dañuy jël li nga xam ne mooy gën a gàtt rek toujours. tayib loolu mooy booy lekk. naka noonu nit ki buy dugg ci këram, moo xam góor la moo xam jigéen la, booy dugg ci sa kër na nga wax bismillah ba pare nga nuyoo, nga tudd yàlla comme wax bismillah ba pare nuyoo assalaamu aleykum. tudd googu ngay tudd yàlla, boo tuddee yàlla yonent bi nee na seytaane day wax na ne tey de duñ am fu ñu fanaan. kër googu, kër gi boo dugg di tudd yàlla, seytaane moom du amatul place ci kër ga, du fa fanaan. mu des reer bi, booy reer wax bismillah, yonent bi nee na seytaane dana na tey de amuñu fu ñu fanaan waaye duñ am reer it de. maanaam nga xam ne kon sa kër yow moom bis booba nga xam ne yaa ngi dugg sa biir kër tudd yàlla, duñ am fu ñu fanaan. ba ngay lekk nga tudd yàlla di ko fàttali sa njaboot, naka noonu bu boobaa duñ am reer. seytaane du am reer, du am fu mu fanaan. seytaane nag boo ko wutalee reer wutal ko fu mu fanaan, na la wóor ne mën naa jaxase sa biir kër moom. bis booba moom amatoo sécurité, ndax sab noonu moo fanaan ci sa biir kër. benn ñaareel bi mooy jox nga ko reer ba mu suur, bu boobaa lu ne mën na la ko def, lu ne mën na ko, fu ne mën na faa yegg ak yow. kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. kon loolu moo aju ci nit ki buy dugg këram. nit ki buy génn këram lu muy wax, day wax ne bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. day wax ne bismillah daal tudd yàlla comme ni ñu ko waxee woon. tawakkaltu ala allah mooy wakkiirlu naa ci yàlla, wala hawla wala quwwata illa billah. kenn amul kattan, kenn amul doole ku dul yàlla subhanahu wa taala. boo ko defee kon yow sa mbir yépp wékk nga ko ci yàlla, kon boo génnee yàlla moo lay aaral boppam insha allahu taala. kon loolu nit ki da koy bàyyi xel buy génn këram. bi ñuy mujjee pour yam foofu ba ëllëg ñu indiwaat yeneen, mooy nit ki buy dugg ci wanag. ñépp xam nañ ne wanag place la boo xamante ne seytaane yi dañ fay faral di dajaloo, dañ fay faral di dëkk. ñu baree bari seytaane fi mu leen di duggee wala fi mu leen di lore ci wanag lay doon. bala ngaa dugg ci wanag wi, bala ngaa dugg ci biir wanag wi, ngay wax lii may bëgg a wax: allahumma inni a'udhu bika min alxubuthi wal xabaa'ithi. nga wax ne yàlla, nga loolu benn yoon nga koy wax daal di dugg ci wanag wi. yàlla maa ngi muslu ci yow ngir nga musal ma ci jinne yu góor yi ak jinne yu jigéen yi, maanaam seytaane yu góor yi ak yu jigéen yi yépp maa ngi muslu ci yow nga musal ma ci ñoom. nga daal di dugg. boo ko defee incha allah seytaane du la mën a lor foofu. boo génnee moom doo wax dara lu dul gufraanaka. boo génnee ci wanag bi loolu ngay wax, mais yàlla maa ngi sàkku sa njéggal, maa ngi ñaan nga jéggal ma. kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci dugg ci wanag, nit ki di ko dappetoo. waaye bokk na ci li mën a aar nit ki nag moom bu baax a baax en manière générale moom ak waa këram, mooy këram mu fay jàng suratul baqara. mën na koo teg ci rajo di ko déglu muy jàng, muy jolli ci kër gi. bu fekkee ne da koy gêner mu wàññi ko ba mu yem ci noppam te du gêner kenn. bu dee mën na koo jàngal boppam baax na, waaye suratul baqara di jolli ci kër, loolu day tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seytaane du dugg ci kër goo xam ne dañ fay jàng suratul baqara. barakallahu fiikum. assalaamu alaykum.